Ada fal Ramadan nangi weru hewal janggo Quran di sunyu wetel nafilah iya. Yo umare. Kamu tuh ya. Yo bu wur reng nek dunyu tangkal fi. Ini dah nyawa wur dah ngai regle. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ay tay yisu. Mo tay sawal nga den xew ah tay woro. Man. Tay den. Tay woro? Ndax woro? Ndax te man munu moko? La mo woro ko. Man den ma yex tay xeduma te man dañu bay bay fajal ñu may dooré té man nelaw moma gënal lo gis ah nelaw mo la gënal lo gis mo dafa woro té dañ la yex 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 xëd ah baax na tok ci place té oustaz lo ci xamul Omar bay bay ba ñu ndogu ba paré mu nelaw ba heure bu ko neex muy soga jog ndogu té boko yéwé né ko jogal nga julli muy jaay gëm yalla bay nalaw tok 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 ba heure bu ko neex muy sogu jog ya lal sijada be pour julli Omar bu fekke ru xel lim wax yang koy def be bo nga bayiko yow lol sax mo geun parce que bu fekke yeex nañ la ye nga jog xed heure bob mo geuna bax sax bu ëllëgé heure bob buñ la ko yewé man nga jog parce que ci sunna yentib sallallahu alayhi wasallam dañ ci fekk ni yeex xed dafa bok ci li nga xamé ni dafa bok ci sunna yentib sallallahu alayhi wasallam téla dok tamit dafa bok ci sunna yentib sallallahu alayhi wasallam kon bu fekkante ni heure dok jotatna gaaw nga juk dok même fekk da ngay lek ben tandarma nga def ko bu fekke xed bok na ci ndariñ yim am moy barke bi ci yentib sallallahu alayhi wasallam wax yentib sallam xamal nañ ni xed dafa am barke lolou kan mo xam ban hadith mo ci ñew ko xam ban hadith mo ci ñew asma tasahharu fa inna fi suhuri baraka tasahharu fa inna fi suhuri baraka yentib sallallahu alayhi wasallam neena delen faral di xed parce que xed bi ngeen xed ak li ngeen lek ci heure wowo ak ci waxtu wowo amna barke bu ci nek man na len andi sax barke kon xed dafa bax lañuy xed wa ta dañ koy yexé tamit waye bokku na tamit li tax di dox suñu digënté ñun ak ahlul kitab moy li wutalé suñu koor ak koor ahlul kitab moy ci xet yentib sallallahu alayhi wasallam sen koor day and ak xed lolu amna ab hadith buñ ci jëlon kan moñ koy fatali فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلات السحور. بسم الله. نحن فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلات السحور. لذلك سنو ديغنتي سنو كور أكور أهل الكتاب أهل الكتاب بنت وخي موي اليهود والنصارى ñom ñoy ahlul kitab li ñu wutilé suñu wor ak seen wor ñom moy ñom xëd defuñ ko farata ak xëd sax boole ko sax seen koor wala joxuñ ko yité waye xéet yéne bi sallallahu alayhi wasallam xëd def bok ci li nga xamé ni mom lañ ñi def ci suñu koor kon lool mo dox suñu digënté ak kooru ahlul kitab kon yeex xëd dafa bok ci sunna yéne bi sallallahu alayhi wasallam waye téla dok tamit dafa bok ci sunna yéne bi sallallahu alayhi wasallam ndax yéne bi sallallahu alayhi wasallam néna la yadhalun nas bi khairin ma ajjalul fitr nit ñi duñu dañ ci nekk ci yiw fi rek ñogi gaaw di dok kon gaaw dok dafa bok ci sunna yi tib sallallahu alayhi wasallam kon amal lo nga def bay ko deg tayib ramadan ngi baytul atfal ramadan ngi baytul atfal ramadan ngi baytul atfal